ko jëwriñ waxee li nga xëy ne ni moom moo sabab jataay bi ku ne xam ne ni kuréel gi daawul ñaan waxtu wi wante daa am nekk suñu kanam mboolem murid yëpp muy loo xam ni séddewuñu ko ak kenn yamul ak lenn muy bisu borom Tuubaa bi bis boobu nag bu dëgmalee daanaka mën nga ni yegsi na ba noppi daa am lu mu laaj mooy waxtaane ko soññantewaat ci jàjjantewaat ci ba murid bu nekk rawat ne ko nekk ci daara nga xam wala nga yeesalaat sa pas-pas sa digganteeg bis boobu noonu ndax du ñàkk day am pas-pas yoo xam ni da nga gëm mbir bëgg ko daanaka mu toll sori waaye léeg-léeg nga dem ba àddina dugg la yitte dugg la ba na nga ko waroon a jàppee dëgg-dëgg doo ko ni jàppee àq bi nga ko waroon jox dëgg-dëgg doo ko jox gëdd gi nga ko waroon a jox dëgg-dëgg doo ko jox loolu nag mooy waral yii buy dëgmal rawatina lu mel ni bisu Seexul Xadiim bi jataay yu mel ni du ci mën a ñàkk def ci ay daje yu mag AG wala assemblée générale yaatal ko ba mbokku taalibe yi ku nekk yeesalaat sa pas-pas ba sa diggante fii bañ naan tey la màggal gi dootoo gisati dara lu dul bisub Seexul Xadiim dootoo sonnati ci dara lu dul bisub Sëñ Tuubaa bi sëriñ bi dong ngay dëgmal képp ak bisam bu tedd bi loolu nag moom moo sabab jataay bi xam naa ni muy tëddee ay kàddu yu ubbee lay doon ñu doore ko bu nu noppee kàddu gi dina am nuñ ko tëralee waaye dañ ciy jiital sunu waajur sunu kilifa Baye Mor Cissé du ñàkk am na loo xam ne lu am solo la ku nekk war kaa def ak jàngat ak fàttaliku ci ñun ci bépp membre bu nekk ci daara ji te mën naa am fu sori fu ñu yóbbuwaat loolu dinañ ko jox moom itam mu yaatal kàddu yooyu buñ noppee ci loolu incha allah itam maam Cheikh Anta Gueye am na kàddu yu fi fas yéenee jël ngir lan ngir ci minute yu gàtt ngir ñu gën a xamaat lan moo nu war suñu digganteeg màggal gi bu noppee itam kàddu gi dinañ ko gën a yaatal ci mbooleem mag mbokk taalibe yi ak murid yëpp yitte ji nag lenn dong la mooy waajal li ñuy waajal mooy waajal li nekk suñu kanam muy dimanche bii di ñëw 100% yi naka la ñuy def ba tey buñ ci doon layoog Sëñ Tuubaa ñu mën a wax ni du ñu yey waaye bu ñu rombee foofu nag ñun màggal gi la suñuy gët tege waaye du ay benn bis boo xam ne dañu fiy daje taxaw fii ku ne ñu évaluer 100% après mu dem waaye ñun ñu ngi ci 18 safar loolu nag da di laytaay goo xam ne muy dimanche bii di ñëw di le 19 évaluation 100% yi laytaay goo xam ne loolu moom mënut a ñàkk waaw loolu moom nañ jàpp ni ñun ñëpp ci ñun ñàkk kaa joxe moom naan posen la moom mënul ñàkk waaw ndax fukki weer lañ ko lancé kenn ku ne ci ñun ñu la koy topp selon yow ni nga ko jekkoo ni nga ko mënee kon nag day jaadu bu ñegsee fii wala bu dee dimanche bii di ñëw la ku nekk nga fexe ni ñu ko mën a waxee nga wàccu Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne waxoon nga ne ko dinaa ko tàmbali ci sa liggéey bi ndax 100% kese muy sas bu daara ji tënk kese loolu benn murit waru cee yem ak Sëñ Tuubaa jaayante kese sax kenn waru cee yem ak Sëñ Tuubaa waaye dañoo mënta romb loolu ndax fi mu jëlee ak li mu defal ak fa muy xaar ëllëg bu ñu fa dajee moom la mu ñuy gàddul loolu ku ko xam wala ku koy xalaat di nga jombale sa bopp di tënk sa jëmm wala di tënk sa poos ci di joxeel Sëñ Tuubaa benn 100% bu ñu la évaluer képp nga fas yéene yeew foofu mbir mi maanaam dox wutali leneen kon loolu moo sabab jataay bi yitte ji lenn kese la mooy 18 safar gi nu dëgmal ñu fexe ba ñun ñëpp it wax ji ñuy wax naan mooy suñu yitte mu wér doon dëgg ñu di ko dund te loolu li ciy jiitu mooy ku nekk ci ñun nga miraasu lépp loo yor nga jël ko def ko ci biir Sëñ Bàmba bi ndax Sëñ Bàmba jar na lu ëpp weccet yi nga xam ne moom la ñu yor suñu poos yi fi may tàmbalee nag mooy ñun dafa am fu ñu nekkoon Sëñ Tuubaa jëlee ñu fa daa am fu ñu nekkoon Sëñ Tuubaa jëlee ñu fa ndax ñun dong bi ñuy dëkk di nekk ñun kese di dëkk di nekk sax Sëñ Bàmba bu ñëwuloon dina métti ci ñun rawatina bi nu ñeneen raxee li ma ne ñun dong bi ñu dëkkee di nekk Sénégal ku ne gis na li mu yàgg dégg ñu koy limee yenn dëkk yi Kajoor Bawal Jolof dégg nga maam Fuuta donte noo mën ci wet mën nga ni génn réew mi dëkk yooyu ñu lay limal muy ay raison yoo xam ni yu am doole la ñun loolu daa bokk ci suñu aada waaye loolu ginnaaw bi mu amee ba noppi nag dafa am beneen jëfandiku bu ñu ko doon jëfandikoo mooy lan ñu ñuy tuddee ay buur wala ay wuur ñoom ñoo ñëw nekk ci dëkk yooyu falu fa biñ fa faloo doxaluñ ak maandute maanaam ñii dañuy noos benn téeméeri personnes ñooy noos 100 personnes ñooy noos benn 1000 personnes di souffrir loolu mooy dëgg loolu mi fi nekkoon suñ buur yi noonu la ñu nekkee woon ak ñun not askan bi ku nekk yàgg ngaa dégg way wu si woowu léeg-léeg mag ñi di wax ku mel ni ñoom sëñ Mor mun nañ ko da nga daan nekk ci dëkk
tëdd ba guddi nga dégg buur dóor ndënd tël ñëpp yeewu ñu ne bib dëkk ku fi fanaan tey dib jaam. loolu tubaab ñëwagul bib dëkk ku fi fanaan dib jaam. ñi am moyen gàddu seen i baas ak seen njaboot jéem a génn dëkk bi parce que dañ ne ku fi fanaan dib jaam. ñi amul moyen ñooñu ñooy nekk di jaam dañ leen di jàpp def leen ay jaam jaay leen wala ñu leen di liggéeyloo wala ñu leen di dóor wala ñu leen di jëfandikoo nu mu leen neexee te doo ŋaan doo wax. loolu mooy li fi nekkoon ñu ko doon dund ci sunu biir ñun. sëñ Cheikh Mbacke nag am na nu mu leeralee dib dëkk ku fi fanaan dib jaam dafa wax ne ña daw dem ngir bañ a nekk jaam nee na ñooy jaam yi waaye ñi desoon ak seen ngor toog ñu jàpp leen jëfandikoo leen ci lu waru ndax xam nañ ni ñoom fi lañ dëkk ñii dañ leen a bëggoon kese nee na ñooy gor ya ndax loolu leeral lu am solo la. loolu mooy li fi nekkoon ñu dem ba 1659 taarix nag mën naa wuute 1659 ci la tubaab dugg fii Sénégal mën naa wax loolu jaare Saint-Louis ndax ñun bu njëkkoon ñun ñoo doon nelaw ci wet mais ñoom nelawul ñun ñoo doon nelaw wante ñoom nelawul ndax boo xoolee Saint-Louis dëkk bu xaw a tàng wala dëkk bu méttee dund par rapport ci wet mën nga ni comme Touba wala yenn dëkk yi kon loolu bu ñu nee ñoom fa lañ jaaroon rek ndax seen der adopté wul yenn tàngaay yi sa xel dina mën naa nangu loolu ñu jaar fa lañ jaar 1659 daal di dugg si fekk si fi ñi nga xam ne ñun ñoo ñu doon jàppee ay jaam ñun yëpp dëkk ku fi fanaan dib jaam fekk si fi ñooñu biñ ñëwee fekk fi ñooñu mun commencé nekk ñaari pouvoir yu am doole yu taxaw te pouvoir yooyu yëpp kiy souffrir seen doole kiy souffrir seen pouvoir seen kattan bu tar mooy ñi jàppee woon ay baadoole ci jamono jooju wala ñi jàppee woon ay jaam waaye nag li ci gën a yéeme mooy tubaab bi mu ñëwee ñi fekk si da leen a xaw a gën a muus loolu mooy réalité bi ndax tubaab yi ñoo xawoon a gën a muus suñu maam yi ci wet ndax histoire bind na ni dem nañ ba yegg ci di ñu naxee ay seet loo xam ne tey boo ko joxoon Moustapha mu ndaw mi mu sëñ Xaadim mu xam waxal la lan la boo ko bëggee weccoog juróomi dërëm day lànk ndax seetu du dara dem nañ ba suñu wuur yi fi nekkoon buur yi tubaab yi bokkoon na ci leen doon naxee ak di leen ko neexalee pour ñuy jël ay jaam ay nit ñun jàppoon ñoom ay jaam di leen jox ndax yeggoon na ñu fenn daan nañ wax naan am na nuñ ko doon léebee di leen jox ay saabu ñu jël ñaari jaam jox la saabu nga leen di jox ñu jël ñaari nit ñoo xam ne ay magi jëm yor seen i bët yor seen i nopp dara du sikk ci ñoom ñu jël ñaari nit jox ak tubaab wala joxi tubaab ñu jëlub saabu jox la lan mooy loolu kon loolu naxe dèjà tàmbali na ngir ak gën a muusante suñu buur yi fi nekkoon am na ci buur yoo xam ne fi ne boo xoolee seen i photo booy topp histoire da ngay gis ne photo yi leen tubaab yi nataaloon ay pyjama lañ ci sol jamono boobu tubaab bi indi na pyjama ñoom ñu foogee ko mu foor mu am doole mu am valeur mu am gëdd te xamuñu ne tubaab bi jamono boobu moom la doon fanaanoo moom lay jël jox la nga jàpp ni lii lu am solo la nga jëli jaam ci jaam yi nga nootoon yow jébbal tubaab bi nga gis ne ba tey ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñu déew doole ñi ñun ñoo doon dund métit ak tartar boobu noonu ci loolu ci la tubaab bi duggee bi mu duggee moom itam commencé jëfandikoo dooleem nga gis ñun tey suñu hôpital yu mag yi nekk fii tubaab bi moo fondé wala moo indi wala moo créé hôpital yooyu tey lu mel ni principal jamono boobu ñoom dañ kaa jël ñoom tubaab yi ñu fay fajoo la daan teg yenn Dakar waay di fa fajoo bi nekk fii Grand Yoff non du CTO Abass Ndao ñoom ñu jàppee ko baadoole yi di fa fajoo loolu xoolal séddale bu ñàkk a maandu boobu te fenn fu nekk bu ñu fa demee la fa gën a baax ci matériel ña fa dàq faj ñooñu la tubaab yi di gérer ñeneen ñi nga xam ne jàppee nañ leen ñu xaw a foor tuuti ñoom ñu jagleen leen la dante ñi nga xam ne ay baadoo la leen jàppee nag ak ay nit yu tekkiwu dara ñu féetale leen Abass Ndao ñoom ñu nekk foofu nga gis ne ba tey ñoom tam ñu ngi dugg si commencé di imposer seen bopp ñuy dem ba si biir tubaab yi tamit ñoom commencé xam ni am na menace bu commencé di yot parce que gis nañu buur yi des fois ñuy révélé wu maanaam vers tubaab bi te xam nañu lii jëmul kër ñu commencé créer ñoom tam fàggandiku seen bopp commencé utiliser wala di wut maanaam lu ñu communiquer seen biir ñoom tubaab bi parce que boobu bariwuñ te ku jàmbur la ñu nekk ñu ne comme bariwuñ te dañoo néew léegi nañ fexe ba tubaab bi nekk Dakar
na fexe ba bu dara ne teel bi nekk Ndar yëpp ci lañ commencé créer loolu ñu doon tuddee télégramme loolu nga doon dégg nga xam ni sëñ bi mu noppaloo sëñ Modou Moustapha bokk na ci lim jëfandikoo pour mun koo yegge tubaab ñu daal di créer télégramme pour lan di mën a préparer saa bu ñu amee cas bu ñu war a traité wala ñoo am information rek ñu mën kaa véhiculer gaaw mu jàll parce que information yi bu yéexee jàll ci ñenn ñi loolu day xajamal wala day yeexal seen li ñu bëgg a liggéey ci réew mi parce que réewu jàmbur lañ ñëw te sampoo gu ñu dëgër ci loolu lañ créé télégramme dem jàgg ñu créé luy andi ay image créé ay bateau ba pare def ci ay hélice nga xam ne tey bu jaaree ci géej gi ba requin bu ko bëgg a dégg nga maam dëpp hélice bi fàtt ndaggatee la rey la parce que ñu ngi waajal ne am la kulli aali ñii am na fu ñu jëm ak ñoom te faaw ñu préparé wu te jamono boobu ñun suñu maam yi fi nekkoon loolu mooy dëgg suñuy maam lañ préparé wu ci dara ñoom parce que boobu ñoom ay jaam lañ jàppewul ñenn ñi te xamuñu ni buñ jaam yooyu tubaab bi après dina wiiri lekk leen boole leen ak jaam yooyu nga xam ni histoire bindkat histoire dañuy wax ni 15 millions ci jamono boobu jàppee nañ ko Afrique yóbbu Europe jaay 9 millions yi ci biir géej gi lañ dee ndax dañ ne ñun kenn duñu jaay dañoo génn bato yi naaw ci biir géej gi lab ñeneen ñi ci des ñëpp dañ leen a génnee dem jaayi lii kon tey ku ñuul koo gis bitim réew rek yow jàppal ni sa maam la loolu moo andi ay noir américain noir lee suñuy maam lañ jàpp yóbbu foofu xoolal ñëw ci continent am fa pouvoir boo xam ne mën nga faa jàpp 15 millions de personnes jàpp ñoom ñëpp fas yéene leen yóbbu jaay ñuy dem di dem ba yàgg nag ba jëm jamono yi 1854 li gën a fës ci nettali yi te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nettali boobu la dooleel moom la firndeel moo tax bu ko weddi dina xaw a xorom torop Sëñ Tuubaa feeñ jamono boobu ñëw jamono moom sëriñ bi muy 1854 boobu jamono boobu tembe ci la tubaab bi jël Faidherbe bi samp ko Ndar pour mu représenter fi li nga xam ne moom moo di tubaab bi wala mu représenter fi français yi ci loolu lañ nekk di dund sëriñ bi di pour tënk rek sëriñ bi commencé ak diir ak maanaam jaar bu gaaw ndax ginnaaw bi jaar na fi jaarwaay yu bari mais pour tënk ba yàgg commencé moom itam samp mbiram waaye bi mu ñëwee di samp mbiram am na lu mu liir moom Sëñ Tuubaa moo tax jëmm ju kéemaane la li mu liir mooy am na ñoo xam ne porté woon nañ lenn ci li mu bëgg a liggéey moom mooy lan yoroon nañ tur diine di ci woote mais tubaab bi da leen a massacré ndax wax naa leen ni léegi ñoom bi ñëwee rek préparé nañ seen bopp armement dégg nga maam technologiquement fépp ñu waajal fi seen bopp ba lu jóg dinañ mën a jàmmaarloo ak yow ñooñu nag foofu lañ jaaroon ak ñoom ñii ci wàllu arme ñii ci wàllu leneen ba sànq leen Sëñ Tuubaa gis na loolu buur yi fi nekkoon itam di jàkkaarloo ak ñoom ay xare di takk ay xeex buur yëpp gis nañ ñi leen tubaab bi neutralisé ñii ñu jàpp yóbbu ñii ñu yóbbu fu kenn xamul ba tey histoire dul wax ñii fa lañ leen yóbbu ñenn ñi ñu jàpp ñenn ñi ñu jàpp rey ba gis nga sax suñu école bii bu ñu lay jàngal maanaam histoire yenn buur yi ñu bëri mën nañ ko jàng fii liñ lay wax guerrier lañ woon jàmbaar lañ woon dégg nga maam ay bañkat lañ woon mais fa ñuy daanoog yow rek mooy tubaab bi da leen a rey dèjà yow léegi loolu ñu lay jàngal topp di la jàngal loo xam ne fa ñuy daanoog yow mooy tubaab bi da leen a rey duñ la wax mukk am na ndam ci benn barab dèjà yow mu lay commencé di ñàkkloo maanaam pouvoir di ñàkkloo maanaam yaakaar ak dëgërul ak gëm sa bopp Sëñ Tuubaa nag liir ñaari situation yëpp muy ñi fi nekkoon gàddu turu diine di ci woote ñi leen tubaab bi def sunu maam yi fi nekkoon ñenn ñi di ay buur ñi doon jëfandikoo ci kaw population bi Sëñ Tuubaa gis ñaar yëpp ñenn ñi ci nekk fan lañ mujjee mu ñëw moom tam taal li mu taal dégg nga maam woote li mu woote léegi nag war cee des ak ki nga xam ni moom moo di tubaab bi ñu gis maanaam ci jaaruwaay bu gaaw ci Sëñ Tuubaa jaar ak ñoom Sëñ Tuubaa jaar ak ñoom yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew mu waajal boppam moom itam préparé boppam ba nga xam ni am na ci loo xam ne sax ñiy jàngale jaaruwaayu sëriñ bi léeg-léeg duñ ko wax mais Sëñ Tuubaa am na foo xam ni wilaaya da ko doon sànni fële jëfandikoo ñoom cim xel ba nu xam ni kii am na lu nekk ci moom ci ak doomu aadama des lu mel noonu feeñ na bi mu nekkee Gabon ndax léeg-léeg am na ci barab yoo xam ne biñ ko koy sànnee Sëñ Tuubaa xeetu karbat yi mu daan sol am na ci yoo xam ne amoon na sécurité ba xeer mënulu ko dara xam nga loolu jotewul ak dara wilaaya am na xeetu mbubbam ñu ngi ko daan solee xeetu colin woo xam ne vent ngelaw ak sedd bu ñëwee tam loolu dina ko mën a rejeter ci àll boo xam ne dana tàtt ñu sànni la fa ngelaw loo xam ne fu nekk lay jóge kon loolu mën nga ni ci wet wilaaya maanaam wutu fa dara sëñ bi situation yu critique yu compliqué yii la fekk Sénégal nga xam ni tey bu intervenirul woon bu ñëwloon moom Sëñ Tuubaa tey tubaab bi fi mu jëmoon ak ñoom mooy ñun ñëpp ay chrétien la ñuy doon
wala ay jaamukatu xërëm. ndax bi ñu ñëwee rek automatiquement vers 1800 dañoo commencé di samp seeni école te école yi maanaam lu jëm ci wàllu beneen diine lañ fa nekk di jàngale te ñu ngi doon jàpp suñuy maam ak seen yenn doom yi di leen yóbbu ci école yooyu di leen jàngal. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwaatee système bi mu samp ak ni mu doxee samp ay daara dégg nga taal ay taalu jàng seexal ay jëmm yóbbu leen ci ay bërëb wootee liggéey bu rëy bi loolu moo ñu récupéré waat ci loxoy Tuubaa yi ba ñu mën a nekkaat ay julli dooni murit toog fii tey di waxtaane Sëñ Tuubaa ak mbaaxam gi ak bisam bi nga xam ne moom moo nekk suñu kanam. jàmbaar jooju nga xam ne nag moom moo suñu liggéey bu rëy boobu xeeti ni njabootam xeeti ni ñu dul sax njabootam ndax ba muy wax yow yàlla ci géej gi nanga maanaam def sama dellu si sama tukki bii mu nekk texe bépp nit boo xam ni fekki naa la loolu seetteewul woon waxul woon sama taalibe dong waxul woon sama njaboot dong dane waa réew ma nga xam ne fa laa bàyyi ko te waa réew mi ñëpp fi nekk kon Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ñëpp la ko defaloon toolam bii mu xàjj ñëpp la ci bayal waaye lu rëy lii nga xam ne moom la andi ñëpp la ko indil kon ku nu mel noonu nag bis bu ne maa ngi waajal bis te bis bi saa bu diggatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëwal nga ànd ko ak man loolu li jaadu ci ñun mooy ñu jaayu miiraasu ba lépp loo xam ne dana ko jagal ñu taxaw bis boobu mën a am wàccuwaay boo xam ni wàccuwaay bu mucc ayib la ndax fi ñu sëriñ bi jëlee ak fi nga xam ne moom la ñu yóbbu tax na doon lu ay jàmm tax na nekkuñ ay sangkatu xaj ndax tubaab bi su noppi woon ci ñun ku nekk fii tey mën nañ laa jàpp dina sangaloo ay kuti wala ñu lay wombat loolu kenn xamul ay mbaam xuux lu ne ndax lan tubaab bi mooy doon sa sang ndax loolu la fi fekkoon te mu ngi doon jëf bu baax ak ci ñu ko fekkoon waaye Sëñ Tuubaa moo ñëw tàkkale ñu ak mbuumu jàmm googu noonu xat fakka kabla xat bakka fadla fa dur wala wa nafru jaay mbindam moomu mooy dëgg te ndax daf kaa dund ak ñun moom Cheikh Ahmadou Bamba mi li imam Busayri waxoon yonent bi ne ko sa yeneen yonent yi la fi jiitu woon dañoo ñëwoon di jàngale rek waaye yow lañ doon waajal mbooleem ñi fi jaaroon ñi tam di jéem a di wane mbaax ak di xeexal diine maanaam Sëñ Tuubaa lañ doon waajal ndax ku ci ne amaan na la nga sumboon yeggul waaye Bamba moo ñëw la nga sumboon mu yeggale ko ba na mu delloo ci boroomam tubaab musul xotti yéreem tubaab musul damm bëñam tubaab musul fëgg bëtam tubaab musul damm baaraamam tubaab mësta am benn sikk boo xam ne def na ko ci jëmmam ji te ànd na ak ñoom juróom-ñetti at yoo xam ne yu manqué ay weer la kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba kooku nag moo woote ab bis muy 18 safar liggéeyal suñu borom ba yàlla gërëm ko ci jox ko ci texek loo xam ni ëpp nañu ñun ñii di murit yi ñi ne Italie ñi ne Amérique ak ñi ne Afrique ak ñi ne Asie ñëpp xéewali sëriñ bii nga xam ne mooy bàyyiwu ci 18 safar ëpp nañu lëm nañu mënuñ ko jeexal kon nag bis boobu bu dëgmalee Sëñ Tuubaa woonu ci ne képp ku ko ànd ak man lépp lu ma ci suñu borom defal ëllëg su may fay yow loolu du la fos di nga ci dugg di nga ci ànd kon nag loolu waruñ cee woo benn murit ngay di diital wala ngay xappal wala ngay xoppooral di xaal ku lay wokk fekk fi nga toog di la jël di la yëkkati kenn warta nag ku ko yëkkati ci bis bii nu dëgmal ku nekk yaa war a yëkkati sa bopp jóg balaa kenn naan la jógal buñ waree joxe nga génnee sa poos joxe buñ waree dem nga jóg dagg sa yitte dem ndax lan lépp ngir jëmmi jur Cheikh Ahmadou Bamba bi woote wu dara mënoon naa woote bisu boppam te bu ko defoon mu réussir mënoon naa wooteel Maam Mor Anta Sali bis te bu ko defoon mu réussir mënoon naa wooteel Soxna Jaara bis te bu ko defoon mu réussir mënoon naa wooteel ne sama dëkk bii nga xam ne tur bi àjjana la jóge dama koy wooteel bis te bu ko defoon mu réussir waaye yooyu yëpp da leen a sànni ca àll ba ne gaa yi leen sant na ma suñu borom ñëw leen bu bëgg xéewal tey ëllëg ñëwal kon loolu warul am benn murit ci ñun di toog di xoppooral wala ngay xaar wala ngay négg-néggal rawatina nag nga war a joxe ba noppi toog di xaar ñu la koy woo di la ko coordonné ñi fi yambar yooyu di xaar ñu lay coordonné ngir nga joxe waxuma la ci leneen la jëm waaye ci màggalu Tuubaa gi la ñëw loolu pas-pas warta toll foofu kon ñoo ngi soññewaat bu wér di soññe ci lu wér ceeng bis bii nu dëgmal di 100% yi buñ fi ñëwee buñ fi nekk naan Pape Malick 100% Abdallah Fall 100% sëñ Daouda Sow 100% bu mu am nañ ne espace sëñ Modou Moustapha 100% espace sëñ Cheikhul Khadim 100% sëñ Abdou Khadir 100% soxna May 100% soxna Jaara 100% ñu xam ni ñëpp ko matal ñu évaluer espace yi mu jeex ñu jàll ci jaayante yi loolu mooy pas-pas bi wante di xalaat man sama 100% yi du ma ko matal te li may faral di wax mën naa cee bañ a jaaraat ndax comme jataay bi day yaatu du ko jaar foo toll lu la yitteel yaa ngi koy lijjanti sëñ Bamba woote ngay xoppooral ak di xaar te boo jaaxlee ne aw ma ku dul moom loolu ndax sa bopp la waru kon nanu xam ne danoo jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba te daa am fu ñu woo màggalam gi luñ ci def dafa war a mel ni defuñ ci dara ndax loo ci def lu bari bari am na koo xam ne bu sa xel xalaatee jëfam ci màggal rek nga war a rus waaye am na koo xam ne tey loo ci def lu mu néew néew am na koo xam ne boo xalaatee sa jëmm
joo xam ne li mu def ci màggal yow it loolu war laa def ab soññi fekkee màggal tawfiix la ñu lay woo pour nga jëf ci màggal tawfiix la ñu lay soññ ngi nga def ci màggal tawfiix la kon bu kenn xaar ndax tey murit saa bu génnee àddina bokk na ci li muy rëcc màggal yamu weesu taxawaayu yambare ak yu woyof yamu ci am ndax lan màggal yam jot a dund boo duggee xéewal ya muy fekk danaan man su ma yëgoon sama dund yëpp màggal laa koy waajal kon bis boobu mooy dëgmal dimanche bii ñu war a xayma li ñu waxante woon ak Sëñ Tuubaa ba ca bu jàllaatee beneen dimanche wala yi ca toppat ñu war a amal 18 safar kon bu nu nangu dimanche bii di ñëw kenn ci ñun ñëw fii sa 100% di manqué kon xëy na dañuy tënk ko fukk kàddu yi comme jotaay bi des na te waxuwaay bi dana dellusiwaat incha allahu taala ñu jox jëriñ ñu jox Mor